fi ne Sonko ma tëgal leen bu ma fi ne Sonko ma tëgal leen bu ma fi ne Sonko ma tëgal leen Voilà Yacine, vous ne rêvez pas et vous n'êtes pas sourd. ngeen jéggal ma ci teg gi ma ko teg parce que ñun moom lii bokkut suñu contenu lépp luy saaga ak lu ñàkk teggin souvent duñ ko teg ci suñu ay contenu waaye li ma la ma tax vous ne rêvez pas et vous n'êtes pas sourd ni aveugle. C'est bel et bien Barthélémy Diaz, le maire de Dakar et tête de liste de Sàmm Sa Kàddu moom ngeen gis noonu muy dagg ay saaga ndey di saaga ay ndey publiquement. Il est vraiment regrettable de constater que responsable du mu doon ci wàllu politique du mu ko mën naa wax ba responsable biñ ko dex wala biñ ko sarax ba mu doon ko ci politique muy maire de Dakar investi ci benn mission bu noble muy servir les concitoyens ses concitoyens mu dem ba tomber dans l'insulte publique, la vulgarité comme ça, comme ni ngeen ko déggee da muy dagg ay saaga ndey publiquement. Bart, permettez-moi de vous rappeler votre position en tant que maire et tête de liste pour les législatives. De leur imposer une responsabilité énorme, non seulement envers vos électeurs, mais aussi envers l'ensemble de la population que vous aspirez à représenter fële ci Assemblée nationale. ak tamit ci ñi nga xam ne ñoo nekk say alliés ñekk ñu ñoom nga àndal ci mission bi nga war a jëm. Malheureusement wala je veux dire ndokk ba ñi nga àndal ñëpp ay anti valeur lañ, ay ñoom Pape Djibril Fall lépp lañ gëmoon dañ koo teg côté dem am yeneen ngëm-ngëm yoo xam ne dañuy sombrer dans ce qu'on appelle la manipulation, le mensonge ak yeneen yoo xam ne si c'est anti valeur ci wàllum politique. Quand un responsable insulte publiquement, c'est un échec, non seulement de son mandat, mais aussi des valeurs qu'il est censé incarner. Parce qu'en tant que maire di jootu tamit ay responsable de ci assemblée ngay def des actions purement politiques, xam na li tax nga déplacé wu def des actions purement politiques dem ba jusqu'à di saaga ay ndey, ça veut dire que yow ña nga fekk ji kenn bëggu la, li nga doon yuuxu mooy liy metti sa xol, li dagg sa xol te di nga ko yàgg dégg. Ça veut dire que vous êtes prêts à continuer à saaga ndey jusqu'à 50 ans. Parce que Sonko yéegi moom yaakaar naa ne foo tourné ci Ndakaaru lu lay dégg la, foo tourné ci àdduna bi looy dégg lay doon. En tant que leader politique, vous n'êtes pas un simple citoyen. Vous êtes le visage et la voix de ceux qui ont mis leur confiance en vous pour représenter leur intérêt. donte ñi la ko joxoon ñëpp sax Sonko moo taxoon ñu def ko ngir yàlla rek te xam nga ne yow ñàkk nga loolu bu yàgg. waaw insulte, la vulgarité nekkul lu ay outils d'un débat politique, nekkuñu outil yu débat politique bu instructif. ñu def lu dul xamu nu mu ko waxee sax di la tàqale ak askan bi. ñu ñenn ñi la xawoon naw ku néew daan nekkoon kii day saaga, diviser encore plus sa diggante say militant, diviser la ak say alliés, parce que am na ci ñoo xam bu dee li ñuy woote dëgg la ci ñoom tey la ñuy dàqali ko ak yow, parce que ñoo fi taxaw nañ ay nitu valeur lañ, képp kuy nekk di saaga ci réseaux sociaux duñu ànd ak yow, nanga kuy tojo ka taal duñu ànd ak yow. Donc tey gis nañ na nga saaga, kon ça veut dire que nee na Pape Djibril Fall en ce moment benn nit laa gis ne war na mën a takkoo ak yow muy Assane Diouf, moom mën naa continuer ànd ak yow, mais ñi ci des ñëpp d'après li ñu woote tey jii la ñu war a dagg sa diggante ak ñoom, dootoo ànd ak ñoom, dootuñu ànd ak yow ci politique. L'éthique d'un homme politique, Bart, se mesure à garder son calme. ñu gis ko ci Ousmane Sonko mu garder son calme et son sang-froid, li ñu koy xoqatal dañ ko mettal lépp. Même dans les moments de tension, le respect de l'adversaire,
ndax ñii nga doon saaga kat say adversaire politique lañ duñ rek ay militant ay adversaire politique lañ bu ngi mel ne un joueur rek bu pété un câble le câble parce que lan dañoo nekk di ko yuuxu ci terrain wala quelque chose comme ça exactement même réaction nga am. Le respect de l'adversaire politique, des citoyens et même de ceux qui ne partagent pas vos opinions est la base de toute société démocratique. De tout politicien boo xam ne si ni yaa ngi am benn dignité bi ak benn dayoo bi ci politique mais nga wàccee sa bopp au point d'insulter say adversaires politiques mais publiquement aussi Bart yaa ñàkk jom yaa ñàkk xam-xam yaa tuuti yaa minime Bart. En insultant publiquement, vous démontrez non seulement un manque de respect envers ces principes yooyu noonu yu politicien war a doxee wala nit ku nekk la nit ku baax ku ne war a doxee mais publiquement vous démontrez non seulement manque de considération bi nga am encore ci ñi nga xam si ñoom nga fekk ji manque de maîtrise de soi ñu jàngat ko ci li nga xam si ñun nga doxalee. Ce qui est extrêmement inquiétant pour quelqu'un qui aspire à des responsabilités dans la gestion des affaires publiques parce que assemblée nga jëm da ngay am ay débat contradictoire ni ngi dañuy wax nga wax ñii far fii nga far fii ça veut dire que bu boobaa di nga taxawaat namba saaga ci biir assemblée ba vous ne pouvez pas garder votre calme lors de simple échange public avec ay nit yoo xam ne ay xale ay jeunes sax laa wax yu amul benn responsabilité yoo xam ne waroo leen a amuñu bokkuñoo ak yow niveau ci wàllu politique Bart amoo conseil parce que un leader digne de ce nom c'est ce que les insultes mooy saaga ak ñàkk teggin ne renforceront pas ci autorité bi xam na war na xam li mu koy yàqal xam li mu koy tuutale essence saaga bi wër na Sénégal loo defoon ci lu baax lii yàq na ko sa saaga bi dafay révéler sa incapacité à débattre sur le fond des idées à faire face aux critiques de manière intelligente et posée au lieu d'offrir des réponses constructives wala ay solutions ci situation bu nga fa fekk nag ngay gérer foule bi wala nga réfugié wu sur la violence verbale Bart te leer nañu leer yàlla boo yoroon pistolet noonu nga koy diiree ci ay diggante ay bët di ko dóor Bart vous êtes vraiment une personne dangereuse pour la population da nga yaakaar nga ne li nga def ni ça vous rend plus fort di joxoñ di jóg di saaga di crier di yuuxu waaye ku ma ci lii man nangam tàndeem ku ma def Sonko Bart yaa ñàkk jom yaa bon mais en réalité dafay démontrer rek sa faiblesse sa manque de profondeur intellectuelle sa incapacité à gouverner par le dialogue et par la persuasion li nga xam rek mooy saaga violence ray tirer mais nag monsieur le maire l'histoire est remplie de leaders qui ont su faire preuve de sagesse et de retenue même dans les moments les plus difficiles ces leaders sont respectés gis nañ ci Ousmane Sonko ils sont admirés parce que ils ont compris que la véritable force réside dans la capacité à unir plutôt qu'à diviser, à construire plutôt qu'à détruire. En tant que responsable politique, ce devoir-là, de maintenir la dignité dans votre comportement, ci say paroles ak ci say actes. Vous avez l'opportunité de marquer de manière positive votre mandat mu jeexee nga abal Sénégalais ndax dootoo falu moom de laisser un héritage de paix, de développement et d'harmonie. Mais cela ne sera pas possible que si vous changez sa attitude bi nga am ak li nga xam moom lan lay taqal moo nekk sa der bi déjà nga ji ma xool noo ko setalee traître bi nga nekk ak yeneen nga adopter un comportement digne de votre rang mais lii nii ça ne vous mène à rien lu dul gën la suufeel Bart li ñu jotoon a am ko néew estime ci yow moom na leer na dañ na ba faw vous êtes foutu vous êtes mort politiquement
asalaamaaleykum wa rahmatullah